Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ba koppar di Mamadou Moustapha Ba ministre finance ak budget néew na journal booy xëy xool te doo ko fa fekk session budgétaire gi ñu tëj démb ci assemblée nationale yéen a kaay xëy nañu di ca wax l'observateur di ñu jàngatal marathon budgétaire ba ak ni mu demee mi ngi ñuy waxit li tax ba observation ak suggestion yu bari ñu fa yëkkati duñu ko bàyyi xel teg na ci moom l'observateur kàddu yu ministre Moustapha Ba yu muy waxee ci bilan bu président Macky Sall ak ci 39 882 milliards 93 millions yi député yi réew mi woote ci assemblée nationale ci fukkeet ak ñaar yi Macky Sall def ci bopp réewum Sénégal Soleil national nañu budget bu Sénégal 2024 bi ñu xayma ci 7003 milliards 600 millions assemblée nationale adopté na ko enquête dina kay nañu jalte yi bare woon na démb ci assemblée nationale ba ñuy woote budget ministre des finances waaye Mamadou Moustapha Ba mi ñu ko séqaloon taxaw jonn la def way deng ci ay chiffres am la si ne kay na ko moo taxit ba mu waxee ba noppi député yëpp a jóg si mil ko sàpp doon ko tàccoo ko bravoure journalisé ko nañu waaji di Mamadou Moustapha Ba dafa janoog député yi tojal leen finance dóor leen science député pouvoir beeg député opposition bi ñoom ñëpp àndandoo jug taxaw ne ko gonga budget Sénégal ngir 2024 le quotidien mi ko tuddee état des subventions mi ngi ñuy wax na mu tëdde nee nañu natt nañu lu ëpp 602 milliards ngir baaxee ko ay secteurs yu bari am na lu toll ci téeméeri milliards yu war a dem ci intrants agricoles yi 18 milliards yu jëm ci train express régional bi juróom-ñeenti milliards ak genn wàll yu war a dem ci Dakar Dem Dikk ak fukki milliards ak juróom-ñaar yu ñu war a jagleel ñi amee insuffisance rénale coronavirus bi fi woon ñi ngembal xaalis bañ ko doon xeexe turbine ay corona dealer la leen tudde ba dañu wax ne corona dealer yooyu ñoo yées fopp virus bi ndax sàcc nañu xaalis bu fond force covid 19 bi te ba léegi waxatuñu lu ca jëm lu jëm ci politique bi Les Échos xëy na dañu xibaar ci xëtamu njëkk ne Amadou Ba candidat bu Benno Bokk Yaakaar daje na démb ak jigéen yu APR yi ca Parcelles Assainies fa la doon gisee ak ñoom waaye gis nañu démb Amadou Ba mu wax ay wax yu dëgër ay ji ci ngoon ca lay leer li leer ba leer journal L'Info nee nañu mooy ni candidat yi bare woon ca direction générale des élections bare wuñu noonu ca caisse dépôt et consignation sawar nañu ci dem jëli ay fiches de parrainage waaye sawaruñu ci dem joxe seen caution Ousmane Sonko mi yónnee woon ab caution démb ca caisse dépôt et consignation Vox Populi nee nañu CDC da ko mujj delloo caution ba Ayib Daffé mandataire bu Ousmane Sonko mu fa xëy yóbbu sekku fanweeri million CDC jëlaat sek ba jox ko ab huissier mu gontu delloo ko Ayib Daffé njiital CDC di leeral ci xët mu njëkk Source A li tax ba ñu delloo sek ba nee na dañoo yore ab liste bu jóge ca ministère de l'intérieur ca liste ba képp ku retiré sa fiche de parrainage saw tura nga fa te gisuñu ca turu Ousmane Sonko ñu gis ko moom Ousmane Sonko ci xët mu njëkk journal li quotidien yéenekaay bi bind ne sec bu fanweeri million la mandataire am yóbbu woon ca CDC ngir caution waa caisse dépôt et consignation delloowaat ko ginnaaw CDC ñu wax ci DGID directeur des domaines di Mamadou Gueye Libération ne nañu def na ay leeral jëm ci li ñuy wax ne terrain yi nekk ci ancienne piste bu Mermoz ba terrain yi dañu koy jaay direction des domaines nee nañu loolee amul état bi lotisewul terrain ancienne piste yi état bi jaayul terrain ancienne piste yi ay njublang ñoo jóg bëgg a tirandi askan yi bëgg leen koo gëmloo Mamadou Gueye ne ku ñu fa jaay terrain nga jënd ko yow a ki la ko jaay yépp lu ngeen ci góobe na ngeen ko gar waxteel mujj rafet lu ñaaw a ñaaw xew na ca banque bii di Crédit Mutuel du Sénégal bi Libération ci agence Crédit Mutuel du Sénégal mu Médina fa la xewe 540 millions yéenekaay bi nee nañu moom la ñu fa sàcc waa section recherche ñoo ko feeñal benn femme des affaires bu ñu naan Astou Kounta moo dajale ay identité yu bëri yóbbul waa Crédit Mutuel du Sénégal ñu génneel ko fa prêt bu toll ci 540 millions ci lu dul yoon chef d'agence ba di Raymond Ngom Libération nee nañu ca Saly la ko gendarme yu section recherche yu Colobane yi fekk jàpp indi Ndakaaru ndax nee nañu moom chef d'agence bi njuuj njaajeek tappale yeeg escroquerie ump ko ndax prêt bu ñu fa defal nit moo ko signé Astou Kounta di femme des affaires bi ñu defal prêt boobee toll ci 540 millions journal bi nee nañu nangu na ko nangu naa fay ba ne am na 200 millions yu mu denc yoo xam ne mën na koo joxe en attendant ak lu ci mën di xew Libération mi ngi ñuy wax ne muy moom femme des affaires bi di Astou Kounta di chef d'agence bi Raymond Coly ñoom ñaar ñëpp tey jii ci lañ leen di déféré